ci biir jotaay bi mu dimbal leen si sëñ Jili ki soxnaam fay mu bëgg ko delloosi wala góor gi nga xamante ne nii moom daa abandonné soxnaam soxna si bëgg tamit maanaam ñu jëlaat ko ndax njaboot na fa bu sañoon day toog muñ. waaw yooyu tamit dafa bari ci jamono ji maanaam tàggoog sa soxna tàggoog goo xam ne du la neex nga dem ba sa xel dellusiwaat nga bëgg koo jëlaat. moo tax ma ngi daawuñ gaaw a bàyyi daanañ def bu ñu xulaak suñ seen soxna yabal ko seen kër bàyyi ab diir moo tax gaaw a bàyyi wóorut. waaw maanaam suñ bay jaxat di wax rek bul gaaw a dugg ci mbir bul gaaw a génn ci mbir gaaw a dugg ci mbir lu muy bon gaaw a génn ko raw. ak bi mooy def ba nga cee dugg da nga koy xool ba nga cee génn da nga koy xool bu baax. waaye bu demee ba egg ca loola moom lu koy dellusiwaat pour ngeen jubóowaat. loolu lu yomb la. ak lu kaa bi critique. ak lu kaa bi critique am na ci koo xam ne daaw rek boole woon nañu du ma tudd turam moom dafa mujj di daanu xam sax jëkkër ji boobu gis na muy ànd ak as ndaw te mënu ci dara xam lay def xam waaw bañ yóbbu ko hôpital ñu boole ñu yàlla dogal balaa ñaari weer laata ñaari weer jubóowaat nañ bañ nekkat benn. waaw yooyu moom xam nga lu wér moom du tuxu. lu wér du toxu. lu wérul nag moo fi am ak làmbatu. dëgg la ak làmbatu. waaw xam-xam moom da nga koy gëstu. ba am ci lu nekk lu wér. dëgg la bu ko defee waxtu woo ca jógee rek. yàlla def ci tawfeex. dëgg la sëñ Jili loolu daf may yóbbu mbokk yi ma fàttali leen yéen ñi ñuy topp di ñu seetaan ki ñu am tey ci jataay bi mooy Serigne Jili Abdou Khadre Ba nekk ci Parcelles Assainies ci wetu cinéma Unité 3 soo jëlee numéro téléphone yi nag woo ko day gën a jàppandi. ngir yow mi yittewoo téere yi mu bind ci wàllu seet wala téere yi mu bind ci firi mbirum gént ak jàngale nu ñuy def ba firi gént nga xam ne ak tegtal ya cay aju ci wàllu sarax yaak lépp rek dëxëñ na ko ci biir téere yooyu te muy njariñ kepp jokkool ak moom mu dimbali la ci sa aajo jooju nga xam ne am nga ko ba faral ba jokkoo moom ci kàttanu suñu borom. sëriñ Jili daf may yóbbaat ci ba tey ñi nga xam ne dañuy tukki wala ñu am seen soxna ba pare diñ faral di ñaaw ci ñoom njort wala ki am doomam maam yor jigéen te bëgg koo tënk ba du njaaloo. waaw mag ñi daanañ def buñ masaan am njaboot gu jigéen sax wala njaboot gu góor sax daanañ def ci ñoom ay tegtal ba dootuñ mën a mooy yàlla. xanaa xamoo fi mu ne kuy soog a juddu. moo xam góor la moo xam jigéen la boo jàngee ci pëyam rek juróom-ñaari inna ansalnaahu kooku dootu mooy yàlla mukk. moom maa ngi koy baaxee ñi nga xam ne ñu ngi may seetaan. maanaam bu ñu la yotee ab liir nga jàng ci pëyam moo xam góor la moo xam jigéen la juróom-ñaari inna ansalnaahu buy door a judd. waaw bu liir rek moom yàlla dana ko musal ba di def ci ak dundam dootu mooy. waaw yooyu nag dafa bari ci jamono ji ngay gis koo xam ne day am soxnaam ba nopp muy mooy xam ko du ci mën dara. wala borom këram muy mooy xam ko du ci mën dara wala mu am njaboot gi jigéen koo xam ne day tiit ci ñoom lu mel noonu. wala moom njaboot gu góor sax goo xam ne day mooy yàlla. dëgg la waaw yooyu yëpp nag alxuraan ci boppam indi nañu ci ay tegtal yoo xam ne. boo ko jëfandikoo rek yooyu yëpp da koy bàyyi. ak i tamit su fekkee da nga ko bëgg a aar ba nga xam ne kenn du mën a yegg ci moom. yooyu gàllaaj yooyu am na fi. dëgg la nga xam ne bu demoon ba am borom kër it yooyu fi mu ne da koy dindi. xaw mu toccal ko. borom këram mën a egg ci moom. sëñ Jili damay jàllaat ci mooy yàlla dafa dem ba ci wàllu sàcc ki bañ ñu sàcc palaasam wala ki am doom juy sàcc wala moom mi nga xam ne day sàcc mbaa muy naan sàngara. waaw te yooyu bëgg koo bàyyi. waaw yooyu yëpp nga naan sàngara moom mooy ndayi ñaawteef yi. maanaam képp ku yàlla natt ko koy def moom li ci des lépp taxul ñuy wax. waaye moom tamit am na tegtal yoo xam ne da nga koy jëfandikoo boo ko jëfandikoo rek yàlla day dogal. da lay gindiku maanaam de xam nga gindiku. xam ne boo ko tiimee sax mën ngaa wàcc te tegtal yi am na fi jaar nañ ci ak ñu bari bu dee koy sàccit am na tegtal yoo xam ne boo ko defalee jox ko mu raxasu yi mu naan ko takku dootu ko defati xanaa leneen la ñuy wax waaye sàcc moom kooku pare na ci di def ci ab dundam. waaw te tegtal yi yëpp am na fi. dëgg la yàlla def na ko fi waaw. dëgg la Serigne Jili Abdou Khadre Ba ñu jàll ci tomb bi nga xamante ne nii mbokk yi dafa aju ci wàllu li nga xam ne mooy bari na ci jamono ji yéen a ngi dégg actualité yi journaux yi foo dégg coowal suuf sëñ Jili
te da doon dégg mag ñi naan moytu leen xëccoo suuf mbaa coowal suuf. maanaam day jëm ci coowal suuf ak coowal dëkk. loolu moom am na ñu ma ci xam moom. coowal suuf nag xam nga suuf dafa diis. moo tax ñaare ku ci dugg di xëccoo rek te amoo bopp mën nga cee jël ay gàllankoor waaye li ma la ciy wax bu fekkee yow yaa ko moom am na ci loo xam ne buñ ko defee maanaam gàllaaj gi da nga koy jullee comme ni ñuy jullee néew. ñuy jullee néew boo ko liggéeyee ba pare noonu nga koy jullee. gàllaaj gi nga koy jox. gàllaaj gi nga koy jox da nga koy jullee comme ku faatu yi nga koy jullee noonu nga koy jullee. gàllaaj gi lay teg jullee ko comme kuy jullee néew. waaw déedéet ñun ñoo koy liggéeyee noonu ci am loo xam da nga koy teg jullee ko comme ni ñuy jullee ñu néew soo ko fa defee maanaam ku repp rek mooy laal sa suuf moom koo xam ne dafa bëgg a faatu yàlla bind na ak faatoom. moom mooy xëccoo yow suuf si. bu fekkee coow li jot naa àgg tribunal. ñuy fu mën a nekk nag fu mën a nekk rek mooy mën a dem ba ci cour de la moom boo ko fa defee boo ko fa njëkkee def. moom ak ku mën a atte nag moom ku ko nar a jël ci loxo day faatu moom yu bari yooyu gis da nga koy gis day am yoo xam ne day am ci attekat yi ak yu bari day jekki-jekki rek yor benn dossier rek bàyyi ko fa xeeti gàllaaj yooyu mel noonu day am na ñu ma ko fi defal ñoo xam ne ko laal seen suuf day moom sëñ Jili bu dee alali miraas na tey ji góor gi njaboot na bàyyi fi njaboot gi am ku tëdd ci alal ji waaye nag ku ma koy defal dama lay laaj lu wér waaw ndax tegtal moom du faussé te tegtal moom amut kii mooy lii kii mooy lii tegtal moom foo ko defee te muy wér moom na muy doxee rek noonu lay doxee dëgg la noonu lay doxee waaye nag laa bala ma ko defal nit damay xam lu wér damay ciy xam lu wér dëgg la sëñ Jili ak xëccoo bu mu mën a doon tamit bu waa ji ñëwee daanaka da nga ko ci defal loo xam ne nii waaw xam nga xëccoo moom dafa bari am yoo xam ne xëccoo alal la am yoo xam ne xëccoo suuf la am yoo xam ne xëccoo place la am yoo xam ne xëccoo marché la xëccoo marché la yoo xam ne marché comme ñi marché yi ñuy joxe mbooloo mu bari ngeen ku ne defar say dossiers yi ñuy xool ngeen moo ko war a jël yooyu bu ci nekk dafa am yoonu boppam yoo xam ne moom lañ ci jëfandikoo waaw moo xam xëccoo marché la ak xëccoo bu mën a doon yàlla def na boo ñëwee ci ñun am nañ ci ay tegtal ci wàllu marché yi waaw ci wàllu marché yi dëgg la waaw jaar bari nañu ci jaaral dëgg la kon loolu damay yóbbu ci sëñ Jili ma jàll ak yow ci beneen tomb boo xam ni fay wax fay coow coowal kër waaw fay wax moom dafa bari ay àtte bari ay yoon ndax fay wax des na ko def ci biir njaboot nga xam ne seen njaboot dañuy xuloo rek di coow di jàppante nga def leen fay wax ba coow dootu fa am maa ngi leen di baaxee benn garab boo xam ne ñu koy wax pogoy séeréer moo koy wax pogoy wolof di ko wax bimbang reen bu xonq la ñu bari xam nañ ko ci sëriñ si reen boobu foo ko suul deret du fa tuuru ni ngeen ko wut suul ko ci def ko ci seen biir kër waaw muy pogoy bu ama yeneen jëm jamono buñ kiyee dana leen ko wan incha allah waaw maanaam fu dara xew nii ñu ragal fa coow boo ko fa suulee jàmm rek fa yam ku fa nar a indi coow day nelaw ba événement bi jàll mu yeewu mais sëñ Jili yow nee nañ ma ko xam reen nga ak garab waaw loolu moom daanañ ci def émission spéciale ndax du ci xaj waaye fay wax ak lu coow li rëy ak lu mu mën a nekk boo ñëwee buñ ca waxtaanee dana giif waaw loolu moom dañ cee jaar ba tàyyi dëgg la waaye nag duñ dimbali nit ci ak tooñ nag dëgg la ki ñu yoreel bor nag mu bëgg a jot ci xaalis bu bari waaw ki ñu yoreel bor mu bëgg koo fay bëgg mu fay ko kooku li ñuy njëkk a seet ndax ki ko yoroo bor am na ba man koo fay ndax dañuy wax ne al mustahil li nga xam ne jomm na kenn du ci ñaan dëgg la bukki bi mu ne biñ nga ko demal indi ku nay dafa fekk ko yorul dara dëgg la dafa fekk ko yorul dara mu indi ko mun leen laaj leen ko indi ko bukki kii dafa yorul mun leen laaj leen ko rek bu ngeen ko laajee leen jox waaw waaye xam nga ko yorul dara mënut a joxe faaqudu shay la yu'ta waaw ku ñaan waaye nag su fekkee am na bu noppi lànk nag su boobaa moom dañuy jëflante koo xam ne day fay waaw su ko defee nag xam nga lu bari luy nax nit ñi dañuy dem benn yoon ñaanlu daal di ne ñaanlu naa dootuma demaat fekk déedéet xam nga boo jàpp lu yees julli ci suba tisbaar tàkkusaan mën naa toj moo tax ñu yeesal jàpp ñaan nag noonu la mel da nga ko war di yeesal ak yeesalaat
ndax man yow sa jëmmi bopp mën ngaa def loo xam ne daf koy yàq te doo ko yëg yooyu yëpp dafay am na seytaane day toj gàllaaj jinne day toj gàllaaj cat day toj gàllaaj yu yëpp day toj gàllaaj moo tax foo toll yu mel noonu war nga ko yeesal ak yeesalaat kilifa yi dañ naan am ko xam ñoo leen di téel seen kurus di leen dugal di leen fatu ñii moo leen di dugal xalwa di leen wax sarax yi ñu war a def ak di leen ñaanal waaw ginnaaw nag ñoom ñoo egg foofu ci yàlla di ko def sàkk yow mi nga xam ne eggoo fenn waaw ni nga war a ni ngay dem di wute avocat di wut médecin boo xam ne moo lay saytu di wut avocat boo xam ne boo amee problème moo lay défendre di wut sociologue xaw ma xam ne boo amee ay problème xel moo lay kii noonu nga war a amee koo xam ne moo lay téel sa wàllu baatin dëgg la nga xam ne moo la koy saytul soo waree def dara mun na la defal dara bu dara waree ne ñëw këpp sa kaw mun la génnal sarax wala sangul nangam ak nangam moo tax ñooñu moom ku ci bàyyi sa bopp mbokk yi chaîne bi ngeen doon xaar yegsi na Serigne Djily TV di chaîne bi leen Serigne Djily Abdou Khadre Ba amal fas yéene ànd ak yéen ci ay programme yu am solo aju ci wàllu jàngale lépp lu aju ci ilmul asrar te mooy sirru yeeg secret yi jàngale lépp lu jëm ci xam-xamu gisaane jàngale it lu aju ci wàllu seet wàllu firi gént dana ci am ak ay émission yu am solo ci jàngale lépp lu jëm ci mbirum gàncax yow mi bëgg a xam sa diine wéyal di abonné ci chaîne bii nga xam ni mooy Serigne Djily TV ngir nga mën a am mbooleem xeetu xam-xam yu am solo rawatina njariñ yi Serigne Djily di baaxe askan wi te muy ay sirru yu am solo bokk na ci sirrul basmala turu yàlla yi nu ñuy jàngee adat nooy daggee xaatim noo koy solee yow mi bëgg a xam sa fardo ay ni sa faratay jëmm muy sa mbirum diine nga xam ne suñu borom yow rek la ko gàll ci sa kaw gaawal abonné ci chaîne bii Serigne Djily jàngal la sa diine rawatina yow mi nga xam ni dem daara dala weesu amoo jotu jàngi aboneel ci chaîne bi di jot mboolem vidéo yi Serigne Djily di tàbbal ngir nga mën a xam sa diine nooy jullee nooy jàppee nooy setee boo juumee ci julli lu ci sariya wax fii nga koy xamee ci Serigne Djily TV mani xéewal gi ñu doon xaar mi ngi nii tawféex gi ñu doon xaar mi ngi nii nooflaay gi ñu doon xaar mi ngi nii waaye leer gi ñu doon xaar mu gindiñu mooy Serigne Djily TV mi ñuy xamal suñu diine wéy leen di abonné ngir ngeen di jot mboolem vidéo yi